ministre bi ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome daal di annoncé li nga xamante ne mooy date élection présidentielle yi 2024 bésub tey jii di 16 février 2023 ci numéro 2023 339 Antoine Diome di xam ne ni kat élection yooyu le dimanche le 25 février ci atum 2024 lañ ko war a amal ci fàttali Antoine Félix Diome fësaloon na ci 31 janvier bi ñu génn lii di révision exceptionnelle yu liste électorale yi mi nga xamante ne waroon nañ ko démarrer le 1er février ci atum 2023. procès bu ordinaire la war a nekk procès bu simple la war a nekk procès bu amul benn jafe-jafe la war a nekk. moom nee na am na rapport bu ma épinglé moom ki jàngee ENA nee na am na rapport IGE bu ma épinglé moom mi jàngee ENA dellu dem dik ni dafa juum IGF la bëggoon a wax mais moom mi jàngee ENA xamul ni que IGF man nekkuma en tant que ministre nekkuma ci champ d'action donc mënul sax am rapport. tey nag gis naa ñëw na ak ay avocat am nee na nañ ko dàq parce que dañuy préparé wu mais loolu jarul préparé wu wax dëgg yàlla jarul 100 avocats jarul 10 000 avocats jarul sax 5. non Mame Mbaye nee na rapport am na rapport amul musuma bañ a wax ni que man maa bind demandé pour ñu auditer te nag ñi jàng laa wax de ñi jàng xam nañ ni que booy engagé audit au moins audit boobu mënu laa jàpp. waaye moom comme que nee na ñun ay nilaar lañ mais moom xam-xamam matul. ba ñu ñëwee le 2 février li ñu gis ñun par rapport ak suñu pratique fii ci tribunal bi mooy dañoo gis ne dossier bi dafa am fu ñu ko jaarale foo xam ne méngoowu lañ fi ñu doon jaarale dossier yëpp ndax gis nañ premier jour bi ñoom ñu pare pour àtte dossier bi alors que benn suñu client ñëwul woon te mënul woon ñëw parce que ku ñu convoqué wul mënoo ñëw. si loolu laa jógee man interpellé président bi ne ko président yaa ngi def erreur parce que kii ngeen bëgg àtte yéegul ne da ngeen koy àtte bu ma ne nag yéegul dama bëgg ngeen déggu mu baax su ma ne yéegul ne dañ koy àtte aajuwul que ne yéegul ne jour boobu lañ ko war a àtte mais juridiquement si anam bañ ko war a yéegalee le àtte gi dañ ko deful donc dama bëgg wax ji leer si loolu ñu contraindre leen ñu renvoyer mais moom déjà bi muy renvoyer mi ngi ñuy xamal ne renvoi ferme la renvoi ferme suñu jargon mooy kenn mëntu ko delloowaat kenn mënu ko Dakar loolu jaaxal ñu parce que si jour boobu si boppam amoon na 14 dossiers yoo xam ne yooyu yëpp da doon ñëw pour la première fois 13 yëpp ñu dàq ko ba mu des ba Ousmane Sonko ñu ne nag lii nag dafay nduroog leneen alors bi ñëwee tey tamit li waral renvoi bi mooy dafa am ay avocats yu bees yi ñëw constitué wu te fii tamit pratique bi may wax saa yu amee avocat bu ñëw constitué wu am na sañ-sañ demande de renvoi surtout bu dee nombre de renvois yi matagul ñett loolu mooy pratique bi tey moo doon deuxième évocation boobu mooy premier motif bi deuxième motif bi mooy défense bi dafa ne am na sañ-sañ si liñ koy toppee mais mu entendre ay témoins alors si loolu may leeral parce que dañu naan koy toppee dafa am nu ñu organiser mode de preuve yooyu mooy li ñuy wax la preuve véritatis ma ne leen déedéet lu tax loolu duñ ñu ko mën a opposer benn mooy ki ngeen di wax cité wu leen ko citation bi ngeen def respecté wu leen délai yi dans ces conditions naka ngeen mën a waxee ne dafa forclos boobu mooy benn ñaaral ma ne leen mais da ngeen si njàmbaas benn infraction boo xam ne du infraction diffamation wala injure mooy li ñuy wax faux infraction de droit commun la de sorte que Ousmane Sonko am na sañ-sañ ak ñi koy défendre woo képp koo xam ne war na mën a leeral liñ koy tuuma la te loolu bañ koy wax dañoo invoqué constitution invoqué code de procédure pénale invoqué même pacte de déclaration des droits civils et politiques. procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bu tey jilee daanaka ay jàmmarloo moo mujjee am diggante takk der yi ak sympathisant bu Ousmane Sonko ginnaaw bu muy jógee ci biir tribunal ba tollu diggante Soumbédioune te mbooloo mi takku daal di koy topp gendarmerie daal di commencé di lancer ay lacrymogènes ngir mën a disperser ay partisans daanaka loolu yàggul dara comme ni ngeen koy gisee ci image amateur yi le Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang moo koy topp ci diffamation ci dossier Prodac dossier boobu leen nga xamante ne dañ ko renvoyé jusqu'au 16 mars prochain. coalition Yewwi Askan Wi daal di am njiit bu bees
ci tuuru Habib Sy lay wuyoo mu daal di remplacer ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall nekkoon maire de Dakar ginnaaw benn assemblée générale bi ñu amaloon. Habib Sy nekkoon ministre ci jamonoy président Abdoulaye Wade coalition Yewwi Askan Wi ñi daal di koy lancé officiellement le 2 septembre 2021 ngir ñu mën a participer ci élection locales yi législatives ak présidentielles yu 2024. Mais les assises, c'est un moment de communion, c'est-à-dire un moment où les entrepreneurs se retrouvent. assises yi ay ndajale bi nga xamante ne ñun entrepreneurs yi ñooy tase suñu biir di waxtaane en même temps di fësal lan mooy liggéeyu entrepreneuriat ak liggéey yi nga xamante ne ak liggéeykat yi nga xamante ne ñun dañu leen di jël ci entreprise yi ñi di si liggéey sël yi itam employé yi ñuy créé ci biir réew mi waaye itam di wax nguur gi luñ koy xaare ci lu ñeel wàllum impôts yi itam te ñun dañoo jàpp ni impôts yi moo ñuy gën a sonal ñun entrepreneurs yi dañoo bëgg état bu gën a wàññi impôts yi su ko defee ñun ñu mën a recruter ay liggéeykat yu bëri ndaxte impôts yi dafa gën a complexé ci ñu sànq loolu laa doon waxtaane ci sama discours bi fiscalité moo ñu gën a sonal ci mbirum entrepreneuriat. léegi nii sax bu ñu paree fii nii dina amal waxtaan bu am solo ak ministre bi ñu dénk wàllum économie bi sax fi mu ne nii xam na ni inflation yi bëri na lool ci gouvernement bi waaye li ñu gën a bëgg mooy mu jàppale ñu ci lu ñeel fiscalité bi su ko defee ñun entrepreneur ñu mën a recruter employés yu bëri. C'est ça qu'il faut faire, mais on peut penser aussi qu'en réduisant l'impôt, on élargit l'assiette des gens qui... CNP chaque année dañuy am rencontre boo xam ne dafa am solo dajale tout le secteur privé national toutes les organisations étaient représentées patronat employeurs gouvernement ñun ñu ànd ak suñu jëwriñ ministre premier ministre ren thématique bi dafa am importance ñi ngi wax nan la ñuy indee financement koom-koom ci Sénégal def ko plateforme financière loolu dafa am solo parce que ñun li ñu bëgg ci financement te li ñu bëgg financement yooyu ñëw ci suñu réew il faut ñun itam ñu def environnement boo xam ne dina attractif dina ko ñoŋal pour que financement yooyu mën a egsi fii sànq ci panel bi banque centrale wax na ministre des finances wax na ak ñeneen ñoo xam ne ak SFI nga xam ne ñëpp ci ay partenaires lañu. Sénégal dafa am objectif nekk dëkk bu compétitif boo xam ne képp ku am alal di ko jéem a investir di nga xalaat Sénégal nga mun ko fi indi nga investir si gis ci sa bopp mën a génne waat sa xaalis. joxe nañu exemple plateforme financière yu réussir joxe nañu exemple Casablanca Toronto Singapour te ñun gëm nañ ne Sénégal ak yokk bi suñu koom-koom yokk mën nañu nekk plateforme financière pour que secteur privé national bi secteur privé en général gis seen bopp ci financement yi. Sénégal ñun suñu rôle mooy créer conditions yi nga xam ne lépp lu secteur privé bi bëgg a def rek daf leen koy yombal donc ñun suñu réflexion mi ngi ci environnement des affaires sama collègue ministre des finances et du budget Moustapha Ba wax na ne 2023 dinañ am réforme code général des impôts réforme bu am solo la boo xam ne il faut mu lëkkaloo ci secteur privé donc pour lépp mën a sotti gouvernement dafa am wàllam secteur privé am wàllam organisation professionnelle yi organisation travailleurs yi ñëpp toog ñu xam nan la ñuy tegee les fondements pour mu réussir. Merci.